أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بدأت نسمي بحمد الله مفتتحا كما أتى في افتتاح الذكر والكتب وبالصلاة على الهادي أشرفه محمد أشرف الأعراب والعجم. asalaamaaleykum waa Fàttali Suñu Diine TV yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp yëpp ñu ngi leen di siyaare di leen nuyu di jiital ci nuyoo bi xalifa général kullu murid di siyaare tamit bépp kilifa goo xam ne fa mu nekk diine la fa nekkeel rek ñu ngi koy nuyu di ko jox wàcci waayam di leen siyaare rek yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci suñu darsu bii nga xam ne mooy al Akhdari ñu siy fàttalihante suñu diine képp koo xam ne mu ngi ñu siy topp rek ñu ngi koy dalal jàmm bu baax a baax di leen siyaare bu baax di ñëw rek fi nga xam ne foofu lañ tegoon suñu baaraam bi dimanche bi passé wala darsu bi mujj jàll ñu daal di wéyal foofu nga xam ne foofu la ñu tolloon. darsu bi mujj nag ñu ngi doon jàng maanaam nit ki war naa moytu fu mu toll di toogaaleeb koo xam ne ab naafeq la maanaam jépp borom doole joo xam ne ragalul yàlla rek képp ku bëgg diineem rafet rek fu mu toll war naa moytu di toogaaleeg moom. mu teg ci ne wala yetlu bu mu sàkku tamit rida al maxluqiina ngërëmal ñu bind ji bi suxtil xaaliqi si merum aji bind ji. mu ne tamit bépp jullit ngërëmul yàlla daf ko war a gënal lépp lu mën a am ba xam ne lépp lu ngërëmul yàlla nekk da si daal di taxaw rek donte neexul nit ñi waaye lépp loo xam ne ngërëmul yàlla nekkul si daf koy daal di wal ginnaaw donte loolu moo neex nit ñi. moo tax mu ne daal ni mu kala mi daal fu mu toll war na di moytoo sàkku ngërëmul nit bay def loo xam ne dafay naqari yàlla. lu tax mu ne qaala taala yàlla dafa waxoon ne wallaahu yàlla wa rasuluhu ak yenentoom bi axaq ñoo gën a yooyu an yeex duuxu ñu gërëmloo leen wala ñu gërëmloo ko in kaanu ndem nekk na mu'miniina di way gëm. mu ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa waxoon ci alquran ne jullit de fu mu toll ngërëmul yàlla ak ngërëmul yonent bi moom la war a jiital ci lu mu mën a doon nga xam ne lépp loo xam ne mu ngi koy def daf si xool ngërëmul yàlla bu si nekkut ak ngërëmul keneen bu mu si mën a nekk day bàyyi jëf jooju ngir ne lii ngërëmul yàlla nekku si waaye ngërëmul yàlla bu si xasee nekk nag lépp loo xam ne jaral na ko lépp loo xam ne nekk na si rek daf ko koy jaral ak bépp lu ko si mën a fekk ndax xam ne ngërëmul yàlla rek mooy jëriñ ab jullit. mu ne waqaala wax na tamit alayhi salaam ne laa taaxante di topp li maxluqin ñeel am mbindeef fi maxsiyatil xaaliqi si mooy aji bind ji. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne mbindeef de moom dañ ko war a topp si kaw fekk mu ngi digle lu yàlla digle fekk mu ngi tere lu yàlla tere tamit dañ ko war a topp si loolu waaye nag mbindeef sañuta digle loo xam ne yàlla diglewu ko sañuta tere lu yàlla digle tamit. ba tey tamit nit ki saa boo xamee ne jiital nañ ko mu digle loo xam ne yàlla diglewu ko wala mu tere lu yàlla digle kooku jaam bi daf ko war a bàyyi bu mu ko si topp ndax mbindeef de dañ koy topp si li fekk mu ngi digle lu yàlla digle waaye tamit saa boo xamee ne digle na loo xam ne yàlla diglewu ko si kenn waru ko see topp. loolu mooy li nga xam ne mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nga xam ne képp koy topp rek yaa ngi koy topp ngir day digle li yàlla digle di tere li yàlla tere ndax sopp nañ nit ki di def almudaaraatu maanaam di ànd ak nit ki si la ko neex te naqariwul yàlla waaye almudaaxanatu nag mooy li ñu bañ a bañ la mooy di ànd ak nit ki si li ko neex te fekk loolu day jur merum yàlla yàlla nañ si yàlla musal. te nit ki saa boo xamee ne jug na di def loolu su may wut yàlla da koy mere ba pare ke muy def ngërëmam du far am ngërëmam kooku daal di ko fiy mere mu jur ñaari mer ke nga doon am ngërëmal bay tax ngay mooy yàlla dootoo am ngërëmam te dootoo am ngërëmul yàlla tamit. mu teg si ne wala yaxilu lu dagan tamit lahu ñeel mu kalaf an yafala muy jëf fixlan benn jëf xataa yaxla mu ba muy xam xukumallaahi atteeb yàlla fii si mbir moom wa yasala tamuy laaj alxulamaa borom xam-xam yi wa yaxtadi tamuy roy tamit bi mu tabbihi si way topp li sunnati Muhammad si sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne tamit jaadu na si mukallaf mi maanaam daganul si mukallaf mi muy def benn jëf si lislaam te xamul li si yàlla atte xamul li si yàlla wax maanaam bu ñu ne xam-xam sàkku ko farata la lay farata si xam-xam mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy dëggu di ko def si sa mbirum diine nga xam li si yàlla wax waaye tamit lépp loo xam ne yaa ngi koy dugg si sa mbirum àddina nga xam li nga xam ne moom la si lislaam wax. loolu rek mooy xam-xam si farata mooy farata si xam-xam maanaam lépp looy def rek xam li si yàlla wax baax na wala bon na lan mooy si farata ya lan mooy si sunna ya lan mooy si ngëneel bépp jëf joo xam ne yaa ngi si dugg moo xam si diine la aju moo xam si àdduna la nga fexe ba xam li si lislaam wax loolu mooy faratay xam-xam. su ko defee nag topp téere yi di gëstu ba képp koo xam ne réer na nga mën koo tete loolu fardu ayni la bu ko ñenn taxawee rek mu wàcc ñenn ñi. mu ne war tay tamit war na si mukallaf mi lépp loo xam ne
mu ngi koy def mu fexe ba xam ko benn xam-xam bi mën naa nekk moom mu jàng man koo xool ci téere yi nga xam ne yu wér la wala moom yàlla defut ko mu nekk ku jàng waaye mu xool borom xam-xam yi nga xam ne am nañ xam-xam te maandu seen xam-xam mu daal di leen laaj luñ ko laaj luñ ko wax rek mu daal di say topp ndax mu ne ñooñu borom xam-xam yooyu nag mooy ñi nga xam ne dañuy topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maam buy laaj day laaj borom xam-xam yi waaye buy topp tamit day fexe ba xool ñi nga xam ne ñoo topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu daal di leen di topp ndax nit mën naa am xam-xam rek waaye du caagéenu képp ku am xam-xam rek tegu ci yoon kon nag boo demee bay laajal ko xam waaye booy topp moom xoolal ki nga xam ne moo teg tànkam si sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga daal di koy topp mooy la ñu teg sunna si seen tànk ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ñan mu mel ne dafa wax ne allasiina mooy gaa yi nga xam ne yadulluuna dañuy tegtale ala taatillaahi si topp yàlla waaye wa yuhasiruuna ñuy wattaliku nit ñi man ittibaa'i seytaan si topp seytaane mu ne ñi nga xam ne dañoo topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ñi nga xam ne képp ku jaxasoo ak ñoom di leen roy dañ lay digal ngay topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye tamit dañ lay wattandikuloo foo toll di topp seytaane mu ne walaa yarda te bu mu gërëm loolu li naf si ñeel boppam maa la nga xam ne radiyahu gërëmoon na ko al muflisuuna ñu sësiir ña allasiina te mooy gaa yi nga xam ne daaxat sankoon nañ ahmaaruhum seen dund fi xayri taatillaahi si lu du topp yàlla mu ne fa yaa hasratuhum yéem na ma wala woo na ma seen ak perte yéem na ma seen ak yàgg seen ak perte wa yaa tuula bukaayim woo na ma seen ak yàgg jooy tamit yowmal qiyaamati keroog bisi penc mu ne tamit war na si mukallaf mi muy moytu jëmm yi nga xam ne jaaroon nañ fi nekkoon di jëf lu baax di julli di woor waaye nag maanduwuñu woon si àqi nit ñi maanaam dañuy julli dañuy woor waaye fu ñu toll ñu ngi jëw nit ki ñu ngi xas nit ki ñu ngi lor nit ki mu ne ñooñu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mooy ñu sësiir ndax dafa laajoon sahaaba yi ne leen ndax xam ngeen ku ñu sësiir mooy kan sahaaba yi ne ko mooy koo xam ne amut alal amut bagage te yoreel na nit ñi bor maanaam amoon na alal amoon na bagage mais yoreel na nit ñi bor ñu ñëw fayee lépp bor ba mu jeex tàkk te loolu ku mu dal ci àdduna mën naa wax ne àdduna la mën naa liggéeyaat am mais ceci yowmal qiyaam nag mooy koo xam ne ñëw na yowmal qiyaam ay jëfam yu baax bari lool julli na woor na def na tiyaaba yu bari waaye maanduwutoon ci deru jàmbur yi xas na kii jëw na kii wax na kii lu ko neexut ba yowmal qiyaam teew nag ñu jël ku nekk di jël ci àqam ñu jël jëfam yu baax yam doon def di ko fayee ñam tooñoon ba jëfam yu baax jeex tàkk deseetul dara mu dese ñu ay àq yoo xam ne ñu ngi ko koy topp ñu jël ñaawteefi ñooñu di ko sotti loolu mooy sësi mu ne ki nga xam ne nag dañ ko sësi mooy ki perte yomal xiyaam ndax jëf say jëf yu baax ba àgg yaakaar ko yomal xiyaam dugg aljana ñu ñëw sësi la nga ànd ak say jëf yu bon tobbi safara yàlla nañ ci yàlla musal te loolu mooy képp koo xam ne rek mu ngi def lu baax waaye manduwut ci àq jaam ñi maanaam mu ngi lor jaam ñi fu mu toll mu teg ci ne wa nasalu ñu ngi ñaan allahu yàlla subhanahu soril naa ko lépp lu si yellut si moom an yuwaffiqana mu dëppale ñu li tibaayi sunnatina si topp sunnay suñu yonentu sunnati nabiyina si topp sunnay suñu yonentu wa safihana kay rambu suñu wa saydana kay sangu suñu muhammadin turay mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñu ngi ñaan yàlla nag mu tawfeexale ñu mën a topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne topp sunna rek te def ko te yàlla rek tax mooy jëriñ bi yowmal qiyaamee mu ngi ñaan yàlla mu dëppale ñu ba lépp lu ñu def rek ñu teg ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon foofu la daal di yemale tarjuman ji nga xam ne moom la ubbee woon téere bi mu bëri nag yoo xam ne indi na ko ci mukallaf mi war koo xam lépp lu mu ci digle lu ñu war a jëfee mukallaf mi war koo jëfee waaye lépp loo xam ne mukallaf mi daf ko war a moytu mu daal di koy watandiku ndax lu mu indi ci tarjuman daanaka mën nga wane xeeti yu araam yëpp ci wax wala ci jëf yu ci bare dajale na ko ne ci tarjuman ji kon ñu yem foofu rek ci bunt bi nga xam ne foofu la tarjumaan ji yam bu ñëwee incha allah ñu doog a dugg si bunt bi nga xam ne si lay jàngalee wàllu xibaadaat yi ak yu ni demee kon ñu ngi leen di ñaan ngeen ay abonné tey partagé lépp loo xam ne dugal nañ ko rek ngeen mën see jot di siyaar ñëpp di leen jégalu lu si leer yàlla la lu si leen suñu gàtt xam-xam ak suñu ñàkk fasa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.